الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi nga xamante ni yéen a ngi suivre ci Lansar TV seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye ñëwaat ci beneen vidéo ci njëriñam suratul Yaasin nag ni ko yonent bi waxee li ma xuri Yaasin doo ko jàngee rek noonu la ci fajal ñu ñëwoon nag am ci benn programme boo xam ne aaya yu ci nekk dina ñëw indi ci njëriñ ci suratul Yaasin te na nga indi benn aaya bu ñuy wax wa izaa qiila lahum ittaqu maa bayna aydiikum wa maa xalfakum la'allakum turhamuun aaya boobu ko bind juróom-ñaar fukki yoon muy 70 fois juróom-ñaar fukki yoon koy bind nga sangoo ko saafara lay nekk nga xam da nga koy bind daf ko saafara sangoo ko nee nañ boo ko defee nit ñi dinañ la sopp maanaam képp koo xam ne def nga loolu jënd nga aay bi bind ko juróom-ñaar fukki yoon di ko sikkar bu la neexee boole ci mais juróom-ñaar fukki yoon moom da koy sangoo nga leen képp koo xam ne def nga ko di doxi ngoro maanaam ngay wuti jigéen bi yoo xam ne xëy na moom nga bëgg a takk comme soxna te caaxaan taxulaa jóg nag nañu yàlla mën na la ko yombalal bu baax a baax maanaam caaxaan taxulaa jóg nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon boo ko mënee di ko weer nga di ko sangoo booy dem ci ngoro bi nga sangoo ko dem doxi ko yàlla mën na ko sottali insha allah gàllankoor bi ci naral am yàlla mën na koo dindi donc dañ koy sangoo juróom-ñaar fukki yoon dina ko bind juróom-ñaar fukki yoon nga sangoo ko su fekkee da ngay seeti da ngay doxi ngor donc loolu lañ leen ci doon ci aay boobu di leen joxaat dig daje wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh